Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ci turu aji sax ji borom yërmande te di leen bëgg bu baax tey ji ci suba teel ki ni ñu yàlla mayaatee sañ-sañ ni ñu yàlla mayaatee doole ak kattan ak wér-gu-yaram ndaxte dund mu ngi ci ay loxoom man ak yow suñu dund mu ngi ci ay loxoom xamuñu maanaam ne woon dinañu gane àdduna waaye tamit xamuñu kañ lañu génn àdduna kon dañuy dund rek te yaakaar ci moom waaye tamit ngir fas yéene ànd ak moom ba faaw yàlla dafay kuy sàmm kóllëre suba gu nekk lépp lu ñu xool ci li mu sàkk mën nañoo gis ne dafay ku yéeme te li mu sàkk sax di ko màggal te jaare ci loolu ñu mën a xam aji sax ji féete kaw ñëpp te tim ñëpp kon maa ngi leen di nuyu ci tur boobu ci tur Yeesu Kirist sunu borom nga xamante ni jaarale ko ci moom yàlla dundalaat nañu dekkilaat nañu mayaat nañu dund ñun ñu deewoon fa kanam ndax suñu bàkkaar ak li nga xamante moom mooy suñu ñàkk déggal kàddum waaye tamit suñu fecc kóllëre ak moom looloo waral mbokk yi saa suñu nekk di xalaat suñu dund gu njëkk ga dañu mën a di gërëm yàlla saa su nekk ñun yëpp ñu ngi woon ci maanaam mbooloo mépp mi nga xamante ni bàkkaar moo leen daanoon te ñun ñëpp ñu nekkoon ci biir sa mbaxloo ci biir waaye gannaaw yàlla jiitu nañu xam nañu lu jiitu bëgg ñu lu jiitu laata ñu juddu tànnoon ñu mooy seppi benn ñu mu tànn ñëpp danañu ñëw ci moom te danañu wuyu woote bi danañu wax waaw borom bi jaar la ko ci waxtu bi ñu dégloo kàddu gi te xel mu sell mi laal seen xol dinañu nangu tey dinañu wax waaw borom bi kon maa ngi leen di ñaax ngeen wéy di jëm kanam saa su nekk bu leen daara jaral ngeen deltu ginnaaw àdduna si ni mu mel mbir yi noonu lay mel maanaam gis ngeen ni muy doxee ak lépp lu mën a xew ci àdduna si moo xam feebar bi ñu toll coronavirus ak leneen ak leneen dafay gën a wéy waaye Yeesu Kirist nee na nañu takku te jëm kanam kon mbokk yi gannaaw bi ñu jeexalee la nouvelle bii dundu gu bees gi am na ñetti laaj yu ma bëgg a fàttaliku rek ngir ñu mën cee xalaat suba bu soobee yàlla dinaa tàmbali beneen muy l'assurance maanaam kóolute kon laaj bu njëkk mooy wax maanaam naka la sa dund meloon bu dul Yeesu Kirist maanaam sa dund nu meloon dund gi nga xamante yaa ngi ko du dund démb te amoo woon Yeesu Kirist ci sa dund naka la meloon maanaam di dund sans Yeesu Kirist kon boobu mooy laaj bu njëkk bi te mën nga cee tontu ak sa xol ñaareel bi lan la Yeesu Kirist def ngir yow ci bi nga jàngee Bible bi ak waxtu bi yàlla la sa xol ak bi nga nangoo Yeesu Kirist ni ki sa borom lan la Yeesu Kirist def ngir yow am na ay tontu yu bëree bëri mën naa ko tontu ndaxte gis naa yàlla li mu def sama dund bu baax a baax waaye boo xalaatee sa diggante ak yàlla mën ngaa tontu lan la Yeesu Kirist def ngir yow kon ñetteel laaj bi maanaam naka la ñu mën a wane maanaam suñu dund bés bu nekk ci li nga xamante moom mooy dund gu bees gi nga xamante moom lañ yàlla jox maanaam dund gu bees gi ñu yàlla jox naka lañ ko war a dundee bi su nekk naka lañ ko war a wane ndaxte kàddu gi nee na bu nit bokkee ci Yeesu Kirist mbindeef bu bees la li njëkk wene lu bees fi teew ñaareel bataaxal ci Korint saar 4 aaya 12 daf koy wax mu ne bu nit bokkee ci Yeesu Kirist mbindeef bu bees la li njëkk wéy na lu bees fi teew kon naka la ñu mën a wane dund gu bees gu saa su nekk suba gu nekk kon loolu tamit jaar na nga bàyyi ci xel ngir tontu ci mbokk yi ñu ngi fii ngir weccoo kàddu yàlla waaye tamit gën a jàppalante kenn ku nekk ndaxte man mii may wax ak yéen teete nañ ma ci lu bëree bëri ci sama ngëm kon na la yàlla barkeel bu baax bég naa lool sama xol mbégte mu rëy te wéy leen di dem ngir abonné ngi déglu njàngale mi xalaat ci sa mucc kon maa ngi leen jox sama numéro WhatsApp bu fekkee bëgg ngeen a tontu wala waxtaan ak man kon maa ngi bamtu numéro bi 77 124 49 90
ma baamtuwaat ko 77 124 49 90 kon numéro bii mooy sama numéro WhatsApp ci ñu bëgg waxtaan ak man saafonte wala weccoo ak man xalaat wala am li nga xamante bëgg nañ ma ko cee dolli wala lu ñu bëgg a firndeel na leen yàlla barkeel